mbokk yi sunu hadiisu tey bi jëlee nañ ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni maa ngi leen juróom maanaam jiital leen juróom balaa juróom di ñëw. juróom yii bu leen ko amee góorgóorlu leen ci balaa yeneen juróom yee ñëw. mu ne bu fekkee ne da ngaa nekk ndaw góorgóorlu ci lu baax balaa màgget di ñëw, ndax nit bu nekkee xale yu ci bëri da ci sawar boo xam ne daa toll ci diggu dooleem yu ci bëri da ci sawar. kon nag fexeel ba sa ndaw googu nga jëmale ko ci jaamu yàlla njëkk màgget di ñëw, ndax boo màggetee ba say cër lompañ yu ci bëri dootoo ko man. beneen bi mooy waxtu wi nga xam ne suñ borom dalaa jox ak wér góorgóorlu ci lu baax balaa ak wéré di ñëw, ndax temps bi nga wér mën nga cee def lu bëree bëri, waaye boo demee ba wéré di say cër la nga mënoon mënatoo ko ci, mënatoo yëngal benn cër lu ci bëri dootoo ko mën a def. waaye alal ji la yàlla jox itam góorgóorlu ci nga def ci lu baax, ndax am saxul ñàkk saxut ni ko wolof di waxe. kon bu la yàlla joxee am koom góorgóorlu ci nga def ci lu baax balaa ak ñàkk di ñëw, ndax lu ci bëri boo ñàkkee doo ko man, waaye bu dee yàlla jox na la alal ubbil na la buntub def lu baax. beneen boobu mooy waxtu wi nga xam ne féex nga xam ni yitte yi bëreegut yu ci bëri gàllankooragu la, jamono jooju ci la ak jaamu yàlla di gën a yombe ci yow. kon waxtu woowu fexeel ba góorgóorlu ci jaamu yàlla sax waxtu yi nga xam ne am nga temps bu bëri góorgóorlu ci jaamu yàlla, ndax dina am foo xam ne boo fa tolloo dootoo amati féex gu toll ne ga nga amoon. beneen ba mooy itam waxtu wi nga xam ne yaa ngi dund nga góorlu ci lu baax njëkk ngay faatu, ndax boo faatoo te dootoo ko man. kon nag booy dund góorlu def lu baax di jaamu yàlla balaa faatu di ñëw, ndax dee moom du tàggu kenn te waxtu wu nekk mën naa ñëw. kon góorgóorlu ci yooyu. wasalaamaaleykum wa rahmatulah, yal na yàlla defal dégg ak topp.